Aliou fi réew mi toll nga xam ne ñun ci bay lañ yaakaar pour am une autosuffisance alimentaire nga fekk ay nit ay gor yu suturlu ci seeni suuf lii xewoon Ndingler suulaguñ ko nga bëgg a dekkal lu ni mel ci yeneen i néew di doole parce que lan am nga alal du jàll. voilà comme ñu tax a jóg moom comme ñun moom depuis 1 an. at yàllaa ngi nii ci lu ñuy liggéey mooy que ne dañuy déglu Sénégalais yi rek fu ñu dégg ay problème dañuy dem duut fa baaraam tout voilà point d'interrogation noonu laa doon devant pour nit ñi xam vraiment li xew parce que yu ci bëri mi ngi am ci réew mi yoo xam ne peut-être autorités yi jotuñu ci fi ne lépp matul 30 personnes. ci liir yeeg gore yeeg yëpp Dakar it maa ci ëpp leen xam naa ko pense kon yaakaar naa ne lu yàq dëkk doo ko def waaye nag lii parce que li rafet na man su ma tudd Aliou Lo tam su ma tuddee maire tam Aliou Lo laay maram ndax jëkk na fi wax ma ko jàkk na nañu xam ne moom amu fi benn maire soo xam ne nii moo def moom ci turam amu fi lu ci këy woo loolu amul xam nga lu fi ne fii la juddoo moom fii lu nekk moom seen suuf la ñoom fii la tàmbalee di defar léegi rek cité boo xam ne moom moo ko tabax ci suufu Kër Njaay la bokk waaye ñooñu ñoo ko yëkkati teg ko ci loxo pour defaral fu nu dëkkee ñun buñ jógee dañ fay dem lépp lu ma wax moom comme lu ma waxul waaye lu ma wax moom buñ jógee fii dañ cey dem nga fekk fa ay nit kon problème wër lii am problème li ma yaakaaroon ne mooy am mooy moom mu jóge woon ci àll wala sax nag mu juddu bii dikk ne yéen waa Sàmm seen suuf si dama koo soxla problème ñu ne ko loolu yi mënuñu la koo jox mu ne kon dama koy foqat ci yéen bu boobaa yéen bala ngeen a jóg noonu waa Sàmm ñooy jóg wax ca kaw ne nit ñi ci ñëw bëgg na mu suuf ñun population Kër Ndiaye Sàmm du ñu nangu kenn ku mu mën ci doon pour taxaw di yàq dërëm lu ñu ci loo xam ne ñun moom dañoo fas yéene ñu taxaw wax defal Aliou Lo mooy PDC la bu Mame Diarra ki nga xam ne moom fii Kër Ndiaye kii fii la juddoo ba màgge fi génn dem liggéey comme ni ko ñun ñi di defee dem Dakar liggéey fa ba am teraanga ñëw ne dama koy delloo sama dëkk defaraat sama dëkk ñëw di defaraat dëkkam dëkk juddoo nga xam ne fii moom fii la juddoo di defaraat dëkkam comme ni ko kii waxee léegi defaraat li nga xam ne moom mooy fi juddoo ba noppi yeneen dëkk yi mu concerné tam sës nga xam ne ñoom presque benn dëkk la ñu woon ca maam yi ba léegi mooy comme Sam gi Sam Seck Kër Ndiaye ak Kër Gallo bii ñoo nit ku ci ne am nga suuf mais suuf bu ne it ba mu ciy jël comme ni ko kii waxee maanaam jaar na ci fi mu war a jaar fépp ba déggoo ci ak ñoom. ci defaral leen waaye du jël de. du jël de foofu laa bëgg voilà du jël bu mu ci jël rek may ma màggale du jël de du jël ku ci ne da leen di defaral ba ci Sam Gueye bi nga xam ne moom la mbir mi gën a concerné sax comme ni mu la ko waxee amul kenn ku la mën a wax yow ne la Aliou Lo dafa jël sama suuf amul. loolu lañ doon amul. même ñi waral mbir bi sax ñoom bu ñu taxee mënuñu ko justifier mënuñu ko justifier. ku lotissé ñu d'accord ci ñun dañoo bëgg a lotissé suñu dëkk ñu d'accord ci ne dañu bëgg a lotissé seen dëkk lotissement ba ma nga tàmbalee ca Sam Seck ma nga tàmbalee Sam Seck ba agsi fii mu nekk benn dëkk fi toll nii lenn lu ñu fa def itam waa dëkk ba lañ ko defal kii daal li ma gis mu di ko def fii nga xam ne moo am lépp lu ñu fi def askan wi ko sàkku ci moom mu dimbali leen ci ca yàlla tax wuti ci benn intérêt fii nu nekk nii ci juróomi dëkk yi ñu tudd dëkk bu nekk defal na la sa forage bopp ci sa suufu bopp may la ko defoo ci ñaari dërëm xëccal la courant bi ba mu yegg la nga cay bay pour dundee yaa sa njaboot
yow yow la concerné waaye moom amu ca dërëm du sa bay moos fii ma lay waxee nii daal amu fi tool fii ma lay wax nii daal xanaa benn kër la fi am bu ñuy daw te ci seen suufu bopp bii la te war na fa fee mën a am lu ci des muy dimbali ay nit ci di leen tabaxat ci suuf soo xam ne nag seeni borom ñoo ko joxe bu leen neexee mën nañoo jox ko seeni borom liñ fi tabax ci suuf seen ko tabax su fekkee bokkul ci Kër Ndiaye loolu dafa bokk ci commune Kell Gueye waaye ñooñu ñu la dëkk Kër Ndiaye foofu mu tabaxa leen cité ba mu yegg mu ne leen kenn ku ne na fab sa kër dëkk kenn amul loo cay joxe kenn amul loo cay def dara fii romb ngeen fuur boo xam ne askan gi la ko fa tabaxal ba mu yegg mu dimbali leen ba ñu mën a départ weeru koor bi ñu génn ba weeru koor wi jeex moo doon fay mburu mi ñii di jox mburu mi village bi kenn ku ne jël lu day sa dëkk boulangerie pour nga xam ne daal lépp lu mu fi def du pour intérêt boppam du lu mu ci soxla lépp lu mu fi def da koo def waqfu lillaahi fi sabilillaahi ñëwu fi pour xëccoo dara ñëw fi pour jaay doole wallaahi loolu am suuf sii ñuy wax muy suuf Sam Gueye sii man maa seetlu yàlla ñun waa dëkk Sam Gueye noo waxtaan ci suñu biir ñun ñëpp ba d'accord ci kàddu que ne dañoo war a lutti si dëkk bi ça fait plus de 100 ans ñu koy bëgg mënuñu ko am muy am ay gàllankoor léegi nag ñun ñu fi nekk ak suñu njaboot ñoo yër na leen njaboot bi màgg nañu ndax kër bu nekk bu fekkee lu ma ñett wala ñett nekk war a takk jabar war a génn war a am fu dëkk du dëkk te suuf si bu bëri woon tey suuf si boo ko xooloon ñun ñi nga xam ne mooy nii kenn amatu woon bu ma wéemee. te intérêt général la. bu ba naa seet nañ ko defee fii nañ ko defee nii ñu bokk ko ndax man xam naa ne suuf si laa ko fekk laa koy bàyyi. est-ce que du da ngeen a waxtaanoo rek. bu ñuy waxtaan man waxtaanuñu tàggu ñu yëgaluñu tàggu ñu ma yëgaluñu ba muy tabax fële hôpital. tabax na fa hôpital. sëli nañ ko ci ndax du ko def boppam la ko def. comme li mis xaalis seneen xaalis yooyu bu ñu xaalis seneen yow waaye de su ma ko def waaye nag doo fekk loo xam ne si moom say maam ak say maamaat maam may si jàkk maam njàmbi njàmbi maam Ablaye Gueye maam ay fóola sama baay sama mag kaarugaar mi la dégg ñu jógee fi ñëw ba ko tas ko yàq ko nii preuve yàq ko nii loolu saa ba ko def te lépp lu ñuy def dañ koo d'accord ñëpp d'accord na mun mbir am ñëpp d'accord ci mun tax jowaay bi nga koy waxtaan am na keneen su ñëw la am na tant de pourcentage boo xam ne am na parce que ñooñu d'accord ñoo ñeneen noonu kon ñëpp d'accord yàlla amul yàlla du ñu sànq am na tey ñoo xam ne dañ ni 2000 baax